salaatu salaam ne maa ngi yàlla mi nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom li may giñ mooy tag googu di génne ñi ko war te jublu waaye gëj gaa lekk rek mokk nee na loolee moo gën a neex yàlla ne xet ak mu teg ca ne kii woor am na ñaari mbégte mu njëkk mi soo dogee lay taseeg ñaareel bis penc bu taseeg boromam lay doon mu ne ndax borom bi nee na borom daal dama koo fonk ndax jullit bi dafa bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi bànneex ngir sama jëmmi man yàlla moo tax nag loolee mu bàyyi ngir woor sama jëmm maa cay faye sama fay nag man te sama bu baax su ma la ko nangulee man la koo fay ba man la koo fay mën naa ko fulitam ba boo defee benn bu ñaaw itam ma delloo la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam tam wax ne sunu borom fonk na koor ba nga xamante ni dafa ko buntu boppam ëllëg ca bunti aljanna ya ko bàyyee ña nga xamante ñoo doon woor bañ nekkee adduna mi borom bi tabaraka wa taala ñoo ñëwee day ana ñi daan woor ana ñi bunti sawar di jéng saytaane koor moo mun a ginnaaw noonu la amee solo nekk war naa xam nañ koy def ginnaaw dafa am ay ponk bismillahi rahmaani rahim kon koor dafa am ñetti daraja yi nag bu njëkk bi sëñ bi dafa bëgg ñun ñu jéggi ko bu mujj ba itam jafe na ba nga xamante ni itam nag yegg ca yombut waaye bi ci digg bi nag te nee na mooy sawmu saalixiin mooy woor ak nit ñu baax ñi nee na nañ ciy góorgóorlu ñu koy tuddee sawmul xusuus moom lay junju naan ama siyaamu fantabih lam yanxasir fi adamil akli faqat laa taxtarir fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi nee na koor day maa ngi leen di yee ci ne ni ko nit ñi jàppe am na ci njuumte ndax buñ ko jàppee ne mooy ñàkk a lekk ak naan rek déedéet nee na laa taxtarir bul waru ci loolu ndax bari nañu mu war nga ne kon luy koor mu ne sëriñ bi ne koor mooy nga wóoral say cër ba doo ca def loo xam ne njuumte la wala doo ca def ay bàkkaar wala ay mooy yàlla koor googu nga xamante nag moo nekk ci digg bi te mooy koor ak nit ñu baax ñi te sëriñ bi soññu ci masaalikul jinaan juróom benn mbir lay mate ba ca njëkk mooy da ngay téye sa bët doo xool luñ sib bay xool sax lu ñu araamal doo xool itam loo xamante ni day jàpp sab xol bay dox sa digganteeg tudd yàlla ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na xool doy waar la ndax mi ngi mel ne ab feles ci felesi iblis laanahullah nee na ku bàyyi xool bu bon yooyu nag ngir ragal yàlla sunu borom wotteel la ko ak gëm yàlla goo xamante ni danga koy yëg ci sa xol
ñaareel ba boo téyee sa bët xooloo ca lu araam itam da ngay téye saw làmmiñ ba doo ca wax ay caaxaan doo ca wax lu dul noona doo jëw kenn doo rambaaj doo wax ju ñaaw doo xuloo doo werante waaye da nga naan cell ci lu amul njariñ waaye celli kese itam amul njariñ nag da ngay fob saw làmmiñ soxlaal ko ci tudd yàlla ak jàng alquran ak jàng xasiida yi nit ñu baax ñi noonu la ñuy ak di wax ju baax ak defar ab diggante itam noonu la ñuy woorale aw làmmiñ ndax am na lu bon a bon loo xamante ni ñenn ñi sàggan ñi dañ koy def lu mel ne jëw te jëw mën naa yàq koor moo tax Sufyaanu Sawri ne woon al ghibatu tufsidu sawma jëw day yàq koor lay si itam wax ne ñaari jikkoo ngi nii yu nit ñi sàggane te mu yàq koor te mooy al ghibatu wal kadib jëw ak wax lu dul noona kon ñaar yooyu waxtu wu nekk lañ koy war di wattandiku rawatina nit ki su wooree kon nag nit ki su wattoo ab gisam wattu aw làmmiñam ñetteel ba na wattu ab déggam mooy ab noppam bu mu cay déglu lu ñu sib rawatina sax mu cay déglu lu araam ndax lépp loo xamante ni araamal nañ ko ko wax araamal nañ ko ko déglu moo tax borom bi ci laaye ñeen fukk ak ñaar ci suratul maida ma nga yemale kay déglu ak kuy lekk riba sammaa'uuna lil kadibi akkaaluuna lis soxti kon nit ñi nag léeg-léeg ñenn ñi danañ jàmbaare ba duñ jëw waaye nag dañuy déglu kuy jëw te nee na ñaar yooyu ñoo yem ñeenteel ba ginnaaw boo téyee sa bët téye saw làmmiñ téye sa nopp ba dégluwoo ci defoo ci yenn lu dul noonu da ngay téye sa cër yi ci des téye sa loxo ba doo tooñ kenn téye sa tànk ba doo dox jëm ci loo xamante ni dañ koo araamal rawatina loo xam ne ak loo xam dañ koo sib téye sa biir itam ba doo ca def loo xamante ni doo ca dugal sax lu lënte rawatina boo demee ba dog sa koor ñu xam ne nag ki nga xamante ni borom bi ginnaaw daf laa digal nga bañ a lekk bañ a naan ci bëccëg gi lam lay bañ a lekk loo bañ la koo naan mooy sa alal jëla lewoon kon nag ngal la boo demee nag ba doog itam nag yéen wut maanaa ñu tere woon la ngay lekk sa alal wala ngay naan ci sa alal loo xam ne dagan na ci bëccëg gi nga dem ba doog nag di doge ci loo xam ne dafa araam moom loolu dañ koo jéllale moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne woon kam min saa'imin laysa lahu min sawmihi illa al-juu' wal atash bari waa na koy wax ne damaa woor te jëlewut ca kooram googee lu dul ab xiif aku mar ñu wax ne nag ka nga xamante ni moom la yonent bi di wax foofu mooy ka nga xamante ni bu dogee day dogee lu araam am nañu ne itam mooy ka nga xamante ni bu bëccëgee góor-góoru na ba du lekk ca la ko lewoon waaye nag bu guddi jotee nag ba mu dog nag mu nekk sëgg ci deru nit ñi di leen jëw te loolu itam dafa araam am nañu ne itam loolu yénante bi jublu foo mooy koo xam ne mënut a téye ay cëram ba du def ay bàkkaar juróomeel ba mooy boo demee bay dog itam ñam wi nga xamante ni yaa ko liggéey bam lew la bu ca xabaabal lekk ca ba mu ëpp loolu lañu sëriñ bi doon tere ci masaalikul jinaan dafa wax ne wa ba'duhum yakulu aklal baqari waqta futurihi wa waqta sahari xataa yasira batnuhu thaqila jiddan fa saara qalbuhu masgula an dikri rabbihi wa yaddaci siyaam wa huwa la yaxwi fatilan fi lqiyaam nee na am na ñoo xamante nii kat buñ demee ba dog la ñuy jëfandikoo daal ëpp na dañuy mel ne aw nag wu tiim ñax di lekk ëppal ca lool noonu la ñuy def buñ dee dogu noonu la ñuy def itam buñ dee xëdd nee na dañuy nekk ca loole di ëppal ak lekk ba seen biir ba dis gann bu ko defee xolam ba yittewoo leneen lu dul tudd yàlla te bu xëyee nag naan dama woor te sëriñ bi nee na ëllëg kookee du am wennaw fepp ci tuyaaba kon loolu lu mat a bàyyi xel la sëriñ bi nag fi muy waxee fii mooy kuy lekk lu lew ca ba nga dogee te ëppal ca kuy lekk lu araam moom sëriñ bi daf ko jëlale wala lu lënte bokk na kon nag ci aada yi gën a doy waar tam tasaaroo lool mooy ñi nga xam ne dañuy fab lañ aw ñam bu baree bari yokk seen dépense ful ko ay yoon ci koor bu ko defee buñ dee dog lekk ci aw ñam yi loo xamante ni wala weer wi ñu sànk ci ab dund loo xamante ni
du ay weer yu bari ci lu dul koor mën nañ caa dund loolu nag aaday la joo xamante ni fañ bëggee woon nga wàññi fa sag lekk ak sag naan nga ëppale ko fa daal loolu doy na war te bokk na ca kon nag ñooñu nga xamante ni buñ dogee rek noonu ko sëriñ bi waxee dañuy ëppal lool juróomeel ba tey moom la ñu mujje mooy bu demee ba dog nag na fab xolam aj ko ci diggante ñaar mooy ragal ne koor gi day def naa ca la ma man lépp waaye yaakaar naa ne mën naa am duñ ko nangu waaye itam yaakaar naa ne itam yàlla dina ko nangu jullit daal day nekk ci baynal xawfi wa rajaa yaakaar yërmande yàlla ak tuyaabaam ak ragal ne kat mën naa am gàttañ du na ngir loolu lépp da koy def ngir bañ a naagu ndax xamul nangu nañ kooram gi ba sunu borom boole ko ci muqarrabin wala bañ nañ koo nangu wala iyaasu billahi ñoo ngi ñaan yàlla sunu borom tabaraka wa taala mu xiirtal ñu ci ñu tënku ci ndigal yi te koor gi ñu nekk itam ñu defe ko nam ko bëggee tam dëppook sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam tañ def ko ngir jëmmam te yàlla na ko nangu ak mboolem jaamu yi ci def ñoo ngi ñaan yàlla yàggal fi sëñ bi tamee ko fan wu gudd ak wér ba mu àggale mboolem yëpp naalam yëpp dañ ànd ko moom wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله